Kenn di safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Mbaye Ndiaye ministre ci Macky Sall ñu déggoon ab doomam fan yi ñu weesu rek ci wàllum trafic de drogue moom nag dafa génn daal di officialiser li nga xam ne moo di candidature bu président Macky Sall moom Mbaye Ndiaye nag nee na waa APR choisir nañ seen ab candidat à l'élection présidentielle te du kenn ku dul Macky Sall mi nga xam ne mooy l'actuel président de la République loolu nag ba nga ko xamle ci benn journal quotidien moom Mbaye Ndiaye nag ca saasa la ko Pape Mayel Thiam daal di démentir moom mi nga xam ne moo di administrateur bu APR nekk nag suñu parti bi dafa nekk loo xam ne c'est très organisé nekkut loo xam ne dañuy xëy suba rek daal di génn di wax lépp loo xam ne dafa ñeel wàllu candidature kenn waxagu ci mu mel ni nag benn njëkkante boo xam ne mi ngi am ci entre waa APR yi ndax ki nga xam ne moo di Mbaye Ndiaye moom bëggul lenn lu dul Macky Sall daal di nekk candidat ci élection présidentielle bu atum 2024 li ko waral nag kenn xamu ko moom fan yi ñu weesu dégg nañ fi ab doomam ci wàllum trafic de faux billets boo xam ne valeur 1 milliard de francs CFA la mu nekk nag benn banditisme boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci lépp loo xam ne dafa jëm wàllum état du Sénégal bi nga xam ne moo fi nekk actuellement loolee nag nekk mbir moo xam ne lu doy waar la tey bu ñu demee ba Mbaye Ndiaye di prôné waat à ce que président Macky Sall nekk candidat ci élection présidentielle bu atum 2024 dafay wane tout simplement que moom ay intérêt la bëgg a défendre moom Mbaye Ndiaye li nga xam ne nag daal dina koy yëkkati ci ay kàddu yi nekk na loo xam ne c'est à bannir ndax nag président Macky Sall daa am lu mu waxante woon ak sénégalais yi te mu waxante woon ak ñoom nekkul lenn lu dul nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs ici au Sénégal. Ismaïla Madior Fall di ministre de la justice am garde des sceaux moom moo tëggoon lu mel daal di koy dugal ci biir constitution bi kon nag loolee nga xam ni Macky Sall waxoon na ko nekkat mbir mi ñaari ay la ay bu njëkk bi ñaari at la ba ca topp di juróomi at donc il n'y a pas lieu à faire des commentaires soxlawul débat soxlawul lenn lam soxla du lenn lu dul daal di xool naka la ñuy def ñu mën koo mettre en œuvre mise en œuvre gi nag at ak ay weer ñoo ci des président Macky Sall daal di abale jóge ca palais de la République ba sénégalais yi tànn keneen koo xam ne moom moo leen doy daal di ko fay teg loolee nag mooy li nga xam ne actuellement moom moo am ci réew mi te sénégalais yi kenn mënu leen noot kenn mënul itam daal di noot seen ab xalaat la nga xam ne xalaat nañ ko ñeel le président Macky Sall mooy que atum 2024 moom il ne doit pas faire partie des candidats à l'élection présidentielle waxuñ sax warul am 3e mandat waaye candidat ci boppam waru koo doon moom bu fekkente ne bëgg na honorer le Sénégal warul sax déposer ab candidature am loolee la ñëpp di xaar ci moom le président Macky Sall moom mi nga xam ne il est le président de tous les Sénégalais moom mi nga xam ne mooy le père de la nation le gardien de la constitution waaye nag jël suñu constitution boobu nga xam ne moom lañ ko dénk te moom mu tëggaatoon ko wax ci ne kenn mënu fee def lu jëm ci wàllum ñetti mandat kon moom ngalawaay président de la République nañu ko respecter ndax nag dañoo nekk ci réewum droit nekk ci réew moo xam ne kenn ku ci nekk am nga droit wax sa xalaat sénégalais yëpp génnee nañ seen ab xalaat teg ko sur la table nekkul lenn lu dul président Macky Sall mu bokk ci élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw waaye nag dañuy dégg léeg-léeg ay ñoñam di ci wax waaye nag dañuy comprendre ne ñu ci bëri am ay mbir yoo xam ne bés bu ñu jugee ci nguur gi dinañ ko rendre au sénégalais moo tax ñuy telli ke rajax ku ci mel ni Mbaye Ndiaye dégg nañ fi yàggul dara rek ab doomam ñu ngi koy wax ci bi ñuy tàmbali suñu àpp jàngat que ni moom dañ koo jàpp fële ca diwaanub Thiès ci loo xam ne dafa ñeel wàllum faux billets loolee yëpp di dëggal ak wane saa su nekk que ne dañoo nekk ci état boo xam ne bëri na yu ci xew yu doy waar yoo xam ne sénégalais yi war nañ cee jóg daal di ciy wax moo tax nag ci atum 2024 président Macky Sall mënuñu ko permettre muy présenté wu ndax moom xam na li fi nekk te xam na itam sénégalais yi seen ëpp yéene par rapport ak moom par rapport itam ak développement bi ñu bëgg ci réew mi te moo fi digge woon ñaari mandat matal na ko na dem ndax nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs moom moo ko bind ànd ci ak constitutionnaliste am di Ismaïla Madior Fall ñu àndandoo ne Sénégal gii kat ku fi am ñaari mandat da ngay dem sa yoon Macky Sall matal na kon nag def na ñaari mandat il doit partir et laisser au peuple sénégalais de choisir le nouveau président de la République mbokk yi internautes di safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor. AGT News.